comme ni ko Coumba Ndoffène waxee rek kon lu ñu mënti jàpp ci li nga xamante ni moom mooy Déthié Fall ci point de presse bi muy amal noonu actuellement mën na jàpp ni que daal dinay génn ci li nga xamante ni moom mooy intercoalition Sàmm Sa Kàddu daal di dem rejoindre comme fu mu nekkoon mooy Pastef donc mën nañ jàppandiku loolu donc dañuy ñëw rek ci li nga xamante ni également mooy point de presse li nga xamante ni moom mooy intercoalition Sàmm Sa Kàddu niki démb ñu ko doon amal jàkkaarloog tas xatu xibaar yi ñu si ëpp ci ñoom nag yëkkati nañ ay kàddu jëmale ko ci ñi nga xamante ni moom mooy gouvernement bu bees bi wala li nga xamante ni moom mooy parti Pastef ku ci mel ni Barthélémy Dias nekk également li nga xamante ni moom mooy tête de liste ci coalition wala intercoalition Sàmm Sa Kàddu nekk également maire de Dakar daal dinay nag génnee fa ay kàddu yu xaw a takkar naa see jëmale ko ci ki nga xamante ni moom mooy leaderu Pastef di Ousmane Sonko. waaw soxna Fatima booy xool sax li nga xam ne kon moom mooy conférence Sàmm Seen Kàddu boobu peut-être principal objectif bi moo nekkoon wala boobu moo doon li nga xam ne mooy en tout cas xeex ngir kii di Bougane Gueye Dany kon ñu daal bàyyi ko gannaaw bi nga xam ne kon ñu ngi ko jàpp fële ca Tambacounda ñuy en tout cas jàpp ne loolu daal ab recul démocratique la boo xam ne dafa am fii ci Sénégal waxaatit ci li nga xam ne moom mooy condition ya nga xam ne kon moom la nekkee ak nag presque une cinquantaine de personnes boo xam ne peut-être dafa bokk ak ñoom cellule ci loolu it am na ñoo xam ne dañ ne moom demandé wul faveur à ce que ñu kii dafa def rek comme benn simple en tout cas détenu boo xam ne dafaa nekk boole koog ñooñu ñuy dénoncé li nga xam ne moom mooy condition de détention yooyu en tout cas nee nañ instant yi daal ñu ngi porté combat bi gëm sa bopp ak ñi nga xam ne it ñu leen la Sàmm Sa Kàddu muy au niveau national muy au niveau international pour nag ki nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany ñu mën koo libéré ndax nag mu mën a en tout cas dem bokk ci li nga xam ne fekkee li nga xam ne moom mooy élection yi rawatina ouverture campagne bi ngir daal en tout cas mën a mëne daal normalement ay activité politique am mais tamit activité am d'une manière générale mën a def ay dem ak dikkam ci loolu nag comme li nga ko waxee kii di Barthélémy Dias it ba mu jëlee kaddu moom ni mu ko faral defee rek yëkk na lu mel ni xeme ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko parce que nee na kon fi mu nekk nii daal ñoom lañ doon xeex ci jamonoy Macky Sall nee na dafa gis ne kon fi mu nekk daal la même chose que moom la ñuy wéy di xeex nee na kon fi ñu demee nii muy peut-être ay leader politique yoo xam ne comme terme bi ñuy utiliser ay détenus politique lañ leen di jàppee nee na daal la nga xam ne kon nguur gi dañ ko doon xeex fi mu nekk nii nee na ñoom booy xool sax opposition ñi nga xam ne ñoo nekk si nguur gi lañ doon xeex nee na ñoo bari daal fi mu nekk nii loolu la ñuy xeex ak nguur gi nga xam ne kon moom moo fi nekk nee na nag daal moom ci lim jàpp Ousmane Sonko dafa bëgg a xool ana kan mooy dem ak ku dul dem ci li nga xam ne moom mooy élection présidentielle yi booy xool la même chose de Ousmane Sonko doon wax ki nga xam ne moom mooy Macky Sall le fait que day choisir ay adversaires am affaire yi Bougane les mêmes Barthélémy du moins les mêmes termes la utilisé nee na daal Ousmane Sonko dafa bëgg a choisir ñi nga xam ne peut-être ñoom lay jàmmaar lool ci li nga xam ne kon moom mooy élection en tout cas élection boobu la ñu jëm am na waxaat na ay kàddu yoo xam ne sax moom peut-être tegginawul du jaaraat ñun ñu siy jaar ay kàddu yoo xam ne mais daal ñu jàpp ne daal en tout cas daal ay xas yu ne daal yëkkati na ko teg ko ci ki nga ndoddal ki nga xam ne kon moom mooy Ousmane Sonko te nag nee na mu ngi xam ne daal fa ñu jëm bu soobee yàlla ñoom daal am nañ confiance te jàpp nañ ne kon élection yee ñu jëm daal dinañ ko remporter ñoom ñi nga xam ne kon ñoom ñooy peut-être opposition bi d'une manière générale soxna Fatim